salaamaaleykum ñu ñëw suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar te di nuyu ñëpp. di siyaar ñëpp te di leen dalal bu baax. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh bi. sëñ bi tey dañuy ñëw si feebar boo xam ne dafa sonal ñu bëri ba tax na ku ko am sax da ngay jaaxle ñu bëggoon tey sëñ bi ñu waxtaanee mbirum jabet. waaw wàllum jabet dina am yu ma leen ci may waaye dina am lu ma leen ci dénk. ndeysaan dama am kilifa goo xam ne dafa am lu ma ci mës a wax ma am lu ma ko ci dolli mu amit la ma ko ci dolli mu amit leneen lu ma ca wax. waaw pour firndeel la ma ko ca dolli nu mu dëggoo te balaa émission bi di dem fenn laa leen koy may nebedaay sungufam na ngeen koy wut boo leen di lekk ñi nga xam ne dañoo am jabet ñu koy lekkaale xaw ma lan de waaye da nga wétle nebedaay da nga wétle waaw am na ñu koy booleeg looro waaye du ko jaar sax jëlal nebedaay di ko jëfandikoo noonu nee na ma xalif diw moom lay fajoo. nan lañ koy jëfandikoo buy lekk rek defaale ko ci. da nga koy baxal wala da nga koy togg. da ngay jël rek sànni ko ci lekk yi. dafa am yoo xam ne ci dafa war a dem ci vessie bi mooy fi ndox mi di jaar. waaw moom la tubaab naan vessie bu ma juumul. am yoo xam ne dafa war a dem si intestin. waaw mooy mbàq yi. waaw la am fu yenn garab yi fa la war a dem garab googu nag dafa war a dem ci mbàq yi dégg nga ndax jabet pancréas la mooy gàddam. dégg nga moom mooy am problème moom mooy ñàkk wér mag ñi nag dañ cee bind mbaa xam nga ne xobu darkase day faj jabet. bëgguma wax niñ koy jëfate parce que moom dafa toxique moom ku ko baxal naan ko dee. waaw te day faj jabet. waaw na nga xam ni nga koy jëfandiku moo tax garab googu ndeysaan gone gi dama ne ko xam nga ni xobu poftan day faj ndox mi sit mu ne ma déet poftan ku ko naan dee ma ne ko la nga teexi doo tax xam. waaw dafa am garab yoo xam ne seen tooke nañ koy roccee. am garab yoo xam ne mag ñi dañ naan la baxal ko weer ko si naaj. am yoo xam ne kenn du leen baxal dañ leen di weer si naaj tooke ga roccee ko am yoo xam ne doo leen jël ci ba ñuy tooy ba ñuy wow nga leen di ut. garab gu nekk lañ koy wute ak na muy fajee. waaw jabet nag moom sachet bu 60 000 bi rek la ma ci waxoon moom waxati naa ko ci waaw dégg nga. waaw loo xam ne moom dana la faj ba delluwaat la nga mënoon nga mën ko nga dem si docteur waxuma nag damay faj type 1 type 2 laay faj. mooy bi dabaati dama koy teel a wax. man nit looy wax nañ la ciy fekk. type 1 mooy bi ñu judduwaale. judd boobu duma ko faj. type 2 bi mooy bi dab nit ki. waaw. dégg nga. ak lu pancréas bi bañ dama koy faj ba mu wér. waaw doonte dañ ko doon piqûre danañ ko faj ba mu wér. ba mu delluwaat di lekk normal. dégg nga kaa bu nekk ñëw na fi. doonte njëkk nañoo daggoon dara ci moom dina dem bay naan ataay di lekk ay mangoom ak di lekk léppam. ba wér ba yëg si boppam ak tan ba sant bu baax. waaye type 1 moom man gisaguma secret bu koy faj. yàlla xëy na mën na def. am ñu ko man waaye yow. waaw man mënuma ko. type 2 bi daal ku ñëw si yow aajam dina faj incha allah. incha allah rabbi. beneen feebar bi nga xam ne bi muy sonal nit ñi ñu bëggoon cee waxtaan mu hémorroïde interne bi ak externe bi. hémorroïde laaj nga ma question bu ma neex te dina am lu ma la ci may ba noppi am lu muy ci dénkaane. waaw ñaar dinaa la ko wax gis nga sëfoor yi la gën a yab waaye sëfoor yi nañuy bàyyi di dawal oto ba noppi bëgg a dem duus. gis nga téegoo nga koy téye ba noppi di dawal oto bi loolu mooy gën a bonal hémorroïde ba mooy wala externe bi di la sonal dégg nga interne bi di la sonal. te wala di dawal wala ngelawal. ngeen jéggal ma ci kàddu gi naj ko fa. tàngaay lay jur ci suufam. ba wala hémorroïde itam day bon. waaw dafay mook tailleur yi tamit ñook tailleur yi yam. waaw. di yooyu moo tax hémorroïde da leen di sonal. gis nga hémorroïde am na ñoo xam ne xobu ñàndam rek la ñuy jël waaye bul jël bi nga xam ne moom nga fekk gars yi sàjj ko dëbb ko wal ko ba noppi jaay ko fekk dee na. déedéet wutal xobu ñàndam bu tooy. nga sàjjal ko sa bopp ba mu sàjj mooy nga dëbb ko dégg nga sàjjal ko sa bopp ba mu kii su ko defee nga jël ndox nga def ko ci ndox mu tàng nga def ko ci di ci toog. ak nu mu ko fekkee daf koy rek bu nekkee nag bi nga xam ne mooy interne xasu mango
waxoon naa ko te dinaa ko waxaat ku koy baxal di ko naan dina wér incha allahu taala. dégg nga te dinaa la waxaat nag leneen hémorroïde na nit ñi di bàyyi ki ko am buy demee douche ba noppi buy raxasu buy laabu ngeen jéggal ma ci kàddu nay tàngal ndox mi muy laabu bu ndox mi sedd surtout seddaay bi nekk da ko yëngal. dégg nga na ndox mi di tàng waa xam nga ni vinaigre baax na ci lool. ku tàngal ni vinaigre di ci toog ku tàngal ni ndox def ci vinaigre di ci toog vinaigre bu weex bi laa la wax. dana dem ba hémorroïde bi dootu la sonal. tey ma may la lu garaaw bàcc ci Sëñ Tuubaa waaw yéen rek am solo gis nga laaj ku jël ab doomu laaj. bëtt ko jël lu mel ni ab buum wala wëñ nga dugal ko ci laaj bi xam nga da ci nekk nga dugal ko sa suuf nga tooyal ko moo xam nooy def pexe mooy def nga dugal ko sa suuf ngeen jéggal ma ci kàddu mooy fi muy def fi ko hémorroïde bi jàpp mu dugal ko pour ñu amee interne laay wax ñëwaguma ci externe bi externe bi mooy waa ñi nga xam ne dama ne leen moom lañ ñooy ut xobu ñàndam interne bi laay wax nga jël laaj bi nga dugal ko ci sa suuf nga tëdd nelaw xaw ma ban pexe ngay def ba nelaw waaye nga tëdd nelaw gis nga boo xëyee suba dalay yabal sa biir day daw danga koy génnee ba mu jeex boo ko defee doo ko defaat dem waaw daf koy dagg mu dañ définitivement bu nekkoon bi nga xam ne dafa néew yi ba jege bay génn booy dem douche mel ni fas daf koy delloowaat reesal ko ba mu rees dellu dégg nga moo tax lu yéeme ma ngi noonu na ko ñëpp di jëfandikoo ñu amee hémorroïde ñi am externe bi ma ñëwaat ci ñoom am ma leen ci mayaat ñu dee leen kulukun lu yéemee ngi noonu kulukun pur boo xam ne bu Casamance bi ngay wut boo demee ba guddi nga wut ndox mu tàng nga raxasoo ko sa suuf nga jëlaat kulukun bi tooyal ko sa loxo nga diw ko fa hémorroïde bi am nga dem tëdd gis nga boo xëyee suba wuutal xobu mbante nga baxal ko di ci naan kaas bu ndaw kaasu ataaye boo añee ak boo balaa ngaa añ ak balaa ngaa ndékki nga ci naan dégg nga waaye doo bàyyi ba añ ba noppi balaa ngaa añ ak balaa ngaa ndékki nga ci naan doo ko naan nag guddi gi nga def kulukun bi incha allah hémorroïde bi dana la baax wala nga ñëw kër gi nga jël garab bu 60 000 moom it baax na ci hémorroïde amul xaare ma ñëw ndax li avantage am dafa am dadi téeméeri dari garab gu yéemee ngi noonu pël yi ñoo naan ko dadi téeméeri dari waaw mooy téeméeri garab moom rek lañ ci tënk dégg nga waaw garab yu yéemi la waaw moom bu dul hémorroïde bi na muy raxasee sax biiru nit ki daf koy mujj ki yéem waaw biir da koy raxas waaw ak yeneen yoo xam ni daanaka mënuñoo wax lépp dama la ko cee mosal rek pour borom xam-xam yi déggu dégg nga incha allah ñu laal tuuti rek balaa émission bee di ndax dañu koy laaj ci question yi ñi nga xam ne dañoo am tension bi yéeg ak bi wàcc bi ñu ñam ci tuuti rek moo na wut socc sump rek xooj ko di ko naan moo wala mu jël sump di ko màcce rek tension bi ba attention bu mu ci mën a doon bu yéeg bay wàcc bi yëpp da koy régler ba mu normal ñun ñoo fi bëgg a nekk sonal suñ bopp mag ñi yooyu daal leen dal te ci naaj la ñuy yendu naan ci café Touba gi faale wuñ guddeeg bëccëg ba noppi dañuy pël tëgër ba noppi foo leen laal yaay gaañu teysaan suñ benn gone ñuy waxtaan na ko gis nga sunguf ak leen yàlla nañ ci yàlla di gën a yokkal waaw ndaxte lii mooy suñ trésor ku loo gis am na patrimoine xëy na nag ñun ay sénégalais lañ waaye du ñu ay sénégalais ay Touba gale lañ waaw doonuñ tubaab doonuñ ay sénégalais mooy suñu culture xeebal nañ ko yow da nga gis koo xam ne day yar ay doomam sax complexe leen ba olof sax dañ koy taayal a déglu yàlla nañ ci yàlla musal waaw ñun ay wolof lañ on est fier d'être des wolof waaye ñun garab tubaab yi moom bu ñu yàlla suturaaloon ba état ñëwoon rek ñun soxlawuñ ndimbalu kenn nag waaw ñëw rek ne ñu nañ leen ci waxtaan ñu mën fee bàyyi ndax dañuy dee rek ba ko fi waaw dañuy dee rek ba ko fi te suñ doom it buñ tollee wut ak ñu am état yu dëgër mën nañ koo ñàkk a wasaare wala it ñoom ñu mën koo téel seen bopp waaye daal sama dund li ma ci jot a xam dinaa ko partagé ñi seen wërsëg nekk ñu jël ñu jariñu dégg kon dee leen bind recette yi ñuy joxe baax na
ok école Sotrac moo nekk adresse bi ci benn braque numéro téléphone ñoom ñoo nekk noonu ci écriture bi 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ku bëgg a jot sëñ bi rek soo wootee ci numéro incha allahu rabbi di nga ko jot ñu leen di jox rendez-vous ci suñu beneen émission waxtaan.